Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi ñëwaat naa ci beneen plat inshallah. Tey dañuy defar suñu benn salade. Waaw, salade bi nag jën bii lañ koy defaree. Suñu jën bu mucc ay bii moom lañ koy defaree mooy ginaaru géej masha Allah. Waaw, tey moom lañuy def suñu reer. Ñoo ko gisandoo léegi dañuy ànd ci waañ bi daal di ko togg, mais avant tout ma leen di dalal yéen yépp ci seen bi. Sama mbokk yi abonné yépp maa ngi leen di dalal, gën yépp dalal neen leen. Waaw, nee nañ leen nag nañ leen bokk ñu ñëpp ci famille bi. Lu ñuy def nag dañuy abonné, bu ñu abonné rek daal di ci bokk inshallah. Te sama plat bi mama Fari Diop laa koy yàkkal, Hadija Fall ak soxna Amina Fall. Ñoom ñett ñooñu laa koy yàkkal masha Allah. Nañu ànd suñu waañ daal di togg suñu plat bi inshallah. Waaw, gis nga suñu ginaaru géej baa ngi ni. Jën bi ku ko xamul, jën bu mucc ay bii, jën bu neex bi. Jën bi dañuy ànd daal di dagg jën bi daal di ko raxas. Mu ngi ni dagg neen ko, lelli neen ko, moom benn yax kese la am. Jën bi benn yax kese la am. Léegi dañuy dindi yax bi daal di ko raxas ba mu set wecc. Gis nga mu ngi ni ñu daal di ko accompagner suñu salade ak ingrédients yu ànd ci salade bi. Waaw, def suñu salade bu mucc ayib, suñu reer bu mucc ayib masha Allah. Benn yax bi kese la jën bi am. Jën bi ndawal kese la am, bariwul yax, benn yax boobu la am. Gis nga lii moo tax gaay di ko tuddee ginaaru géej. Ñoo ko gisandoo, ma ne ko ñoo ko gisandoo. Waaw, léegi dañ koy accompagner suñu légumes yi. Waaw, poivron bu rafet bi, tomate, pomme de terre, limon. Ñu am suñu avocat, ñaari soble yu sew. Waaw, concombre ak salade. Ñu am ñetti nen yoo xam ne dañ koy baxal moo pomme de terre bi daal di ko boole. Am suñu nokkos. Waaw, suñu nokkos baa ngi noonu, suñu persil ak ñeenti laaj. Waaw, benn ak limon daal di am poobar. Waaw, benn jinjër bu ndaw moom lañuy jël daal di togg suñu reer. Reer bu simple la, bu gaaw la. Mën nga ko def ndogu ko mën nga ko def ndékki. Mën na reer, mën na ndékki, mën na ndogu, mën na lépp masha Allah. Te moom liggéey bi gaaw na. Dañuy jël xorom daal di ko diw ci kii bi raxasee ko moom lañuy diw noonu. Après buñ paree ñu raxas ko ba mu set wecc, ndax xorom si day dindi rattax yi nekk ci jën bi yépp. Pare ñu dagg yépp nag, dagg yu yam. Waaw, ça dépend ci yow rek. Léegi dagg nañ ko mu ngi noonu. Gratter nañ suñu ñaari kii, gis nga léegi gratter nañ ñaari doomu laaj dañ gratter. Xoola jën bi rafet na, bu nekk ñaar laa ko dagg, xawma ñett, en tout cas bariwul daal. Dagg yu rëy laa ko def suñu limon, xaaju limon lañuy def noonu. Def nañ xorom tuuti. Waaw, xam ngeen ne moom leen xorom si reñ ko raxasee, kon dañuy def attention bu baax bala muy saf xorom tamit ba ëpp. Léegi nañ mariner suñu jën. Waaw, nañu mariner jën bi, dañ koy mariner ba mu kontaan. Waaw, dañuy bañ a def nokkos mariner ko piqué ko comme ça. Yow tey ji boo koy saaf dañuy bañ nokkos bi yëpp des ci diwlin bi, moo tax ñi def limon, xorom, poobar ak laaj bien sûr. Yi lañuy def daal di mariner suñu jën nag ba mu baax, daal di ko tëj nag ak côté fële. Waaw, après ñu raxas suñu salade, defar affaire yi yépp, ñëw nag daal di saaf suñu jën inshallah. mu ngi noonu. Léegi dañuy def noonu ñu koy mariner ba tey ci marinade bi lañ nekk, ba tey ci marinade bi. Jën bi daal comme ginaar, jën bi boo ko tayaleewul nga togg ko dëgg. Waaw, boo ko taajalee nit boo ko newul jën la mënu la gëm. Xoolal bi comme ginaar, daanaka comme ginaar. Waaw, léegi na moom lañ mariner neen ko noonu. Léegi nañ ñu tëj ba ci kanam. Mbokk yi ñëwaat nañ. Léegi ñu ngi nii, suñu diwlin baa ngi nii, suñu pool baa ngi dañu ñëw saaf suñu jën nag. Waaw, mu ngi nii commencé nañ saaf suñu jën. Léegi pour mu gaaw dañuy def dagg yépp xëj na ci pool bi ndax pool bi bu mag la. Léegi ñu jublu suñu pomme de terre, dañ koy raxas noonu moog nen bi ba mu set. Def xorom, ñu daal di def vinaigre, ñu daal di ko raxas ba mu set. Après ñu teg ko suñu gaz mu daal di ñor. Boo bëggee mu gaaw a ñor dañ koy tracé. Bu dee bu dijj la
pompiteer bu dijj boo bëggee mu gaaw a ñor danga koy may ay quelques traces nga xam ne day teel a ñor. waaw léegi suñ jën baa ngi noonu mu ngi def ay affaire am macha allah gis ngeen nu mu commencé doore ëlbati nañ ko léegi dañ koy bàyyi noonu encore ba mu ñor dangay bàyyi xel tout temps nga ñëw xool ndax bala muy lakk nga def petit feu. gis ngeen sama gaas tuuti laa def nga xam ne day ñor ba ci biir ba nga xam ne du lakk. waaw léegi nag ñu defar suñu soos bu ndaw lañuy defar mu ngi noonu gis nga jinjër bu ndaw ak ñaari laaj dagg oño yépp daal di kii léegi nag mu ngi ni jën yi ñor na seppi nañ ko xoolal jën yi rek macha allah fu mu ne nii moom macha allah kontaan naa bu baax a baax ndax fi ma ko yaakaaroon fa la ñëw. gis nga suñu marinade mu ngi ci jën bi ba léegi muy noonu suñu marinade baa ngi noonu ci jën bi ba léegi waaw defu dara buusiwul met mu ngi noonu macha allah. waaw kay gu baa ngi noonu dina génn si incha allah dañuy am suñu reer bu baax. waaw lii boo ko tegee ndogu dangay am lu bari macha allah. léegi suñu soble bi suñu kii bi dañuy def zeste limon bu jaune ngay jël nga daal di zeste boo amul bu jaune jëlal bu vert. waaw zeste bi kese nag nga moytu lu weex li ndax loolu day weexal kii. waaw suñu soos bi pare na léegi yàq na nag. waaw mbokk yi ñu ngi nii yàq nañ suñu reer baa ngi nii nag yàq nañ suñu reer xoolal jën yi macha allah ñetti nen yi ñu ngi noonu ñu kii ko pomme de terre bi dañ ko après bu ñëwee dañ ko def frite dagg suñu tomate daal di ci def mayonnaise ci digg bi def suñu soos ci suuf teg tomate bi daal di jël suñu kii quelque décoration rek daal di ko décorer. léegi dañuy ñëw ñam xoolal jën bi gis nga dafa nooy nepp bismillah macha allah neex na nee naa la moom benn ku bu ñu am cafka bi mu am moom kese la. waaw xoolal jën bi macha allah ni nii neex na saf na sàppaaral na. waaw lii moom fu ne nii teg reer ba sant yàlla rek. Mama Fari Diop may naa la ko soxna Amina Fall man la koy may soxna Khadija Fall may naa la ko reer bi yéena ko moom. assalaamu